الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne selle gën ne matale diggante jullit ak moroomu jullitam. ñoo ngi leen di sant bu baax tamit ci àndandoo gi liggéey bi di ñaan suñu boroom mu nangul ñu ko ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu wéyal kon waxtaan wi rek fan yii yëpp ñu ngi nekkoon ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla jaglee la loolu mbindeef yëpp bëgg ko, asamaan ak ñi nekk ci kaw asamaan, suuf ak ñi nekk ci kaw suuf ak lépp lu fi nekk ñëpp a sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag dañ ciy ñëw tey ci ni ko malaaka yi soppe ñoom it cofeel gi ñu am ci moom, wegeel gi, màggal gi ñu koy màggal, waaw fi ñu ko teg ak ni wéyee ci ay ak bëggam. loolu ñu di ci indi ay misaal rek waaye ndax kenn mënut a wax lépp mën ñoo wax lépp li mu jëflante ki malaayika wala malaaka li ñu jëflante ak moom ngir cofeel ak wegeel. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu dafa wax ne, dafa nettali ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nim daa deme ci kaaba gi di fa julleem yi mu daa def foofu nga xam ne dafa naqari woon Abu Jahlin lool. benn bis nag mu laaj ñamuy nekk ndool foofu ne leen, waa Muhammad bi moom mi ngi def la mu daal def fii ba léegi, julleem yëm yooyu mu ngi julli rek. ñu ne ko waaw. mu daal ne waat naa ci seen yàlla yooyu rek, Laat ak Uzza, te waat naa ci ñoom ne bu ma ko fa fekkaatee muy def loolu yi muy julleem yooyu danaa dagg baatam wala ma këpp kanamam gi ci suuf. waaye loola féetewut fenn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tiiloowu ko, mayu ko xel sax. ba nam ko daa defee jot mu dem di ko def, Abu Jahl yëg ko daal di dem. bi mu ñëwee fekk ko muy def, bi mu ko jubee fekk muy def loolu, daal di arriéraat ak doole, daal di daw. ña fa nekkoon nag laaj ko, lan moo la dawloo, lu tax defoo li nga bëggoon a def, li nga dige woon ne danga ko def. Abu Jahlin ne, bi ma ko jubee dafa am lu dox sama digganteeg moom, muy kàmbu sawara bu rëy ak lu raglu ak ay laaf yu bari, moo tax mu dawaat deltu ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu continué woon ñëw rek gën maa jege rek, nee na malaaka yi danañ ko këf cër par cër, kenn ku ne dana jëlu cër këf ko. loolu de xanaa mooy daggte ko rek. loolu kon mooy wone malaaka yi niñ ko doon protéger, nga xam ne bëgg guñ ko bëgg moo tax ñu di ko aar. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na, bi saaru tabbat yadaa abi lahabin wàccee, soxnas Abu Lahab di Ummu Jamil
moom dafa jàppoon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko way ngir ŋàññu ko moo borom këram ba mu ko yëgee rek daal di jël aw xeeram wu rëy di wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu egsee fekk ko mu toog ak Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu mu ne Abu Bakar radiyallahu anhu ana sa waa ji te mi ngi toog ak moom kat gisu ko mu ne ko ana sa waa ji bu ma ko gisoon danaa toj boppam sama xeer wi ndax dañoo ŋàññ daa way ay wayam ŋàññ ñu ci Seydina Abu Bakar waatal ko ne ko yonente bi du def loolu du way di ŋàññee gémmiñam lu ñaaw du ca génn mu daan ne ko daal bu ma ko gisoon sama xeer wi dana dal ci boppam bi mu waxee loolu nag won ko ginnaaw Seydina Abu Bakar daan ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon kii gisu la di mu ne ko waaw gisuma ndax bi Ummu Jamil di ñëw rek Seydina Abu Bakar nee na ko woon wax te nga déplacé wu ndax mu bañ laa gis bala mu laa lor yonente bi waxoon ko ne ko danañ dox sama diggante ak moom loolu rek la ko wax waaye waxu ko ne malaakaay dox sama diggante waaye dan ko danañ dox sama diggante ak moom bi mu ñëwee gis ko léegi bi mu wanee ginnaaw nag Seydina Abu Bakar ne ko kon gisu la di mu ne ko waaw malaaka moo dox sama diggante ak moom tàllal laa fa muur ma ba gisuma kooku wax nañ ne sax Seydina Jibril la alayhi salaam kon cofeel bu ñu amoon ci moom moo tax dawuñu nangu lor di dal ci kawam xam ne dañ koy protéger waxtu wu nekk Jaabir ibnu Abdillah nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana dox di dem ànd ak saxaaba yi nee na saxaaba yi ci kanamam la ñuy dox moom muy dox ci ginnaaw ndax lu ko waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen daa wax ne bu ngeen dee ànd ak man dee leen dem ci kanam te bàyyee ginnaaw gi malaaka yi nga xam ne waxtu nekk malaaka yi ñooy nekk ci ginnaawam buy dem di ko protéger moo tax mu leen daa wax dee leen ma féete kanam te bàyyee ginnaaw gi malaaka yi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ba tey wax na ne dafa am benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Jibril alayhi salaam ñu nekk ci kaw Safa mooy doj woowu moom Marwa nga xam ne liñ naan daw Safa ak Marwa da ngay jóge ci Safa dem ci Marwa di ko def noonu ba muy juróom-ñaari yoon Safa nag ci la Seydina Jibril ak ku tedd ki taxawoon ku tedd ki waatal ko ci yàlla ne ko tey jii de la gën a néew ci ak lekk yënduwut sama kër yënduwut ci kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi muy waxee loolu rek ba mu daataan daaneel rek mu dégg réer mu rëy ci asamaan si daal di wulbatiku mel ne ku tiit daal ne Seydina Jibril daal di wax Seydina Jibril ne ko ba du yowmal xiyaam day waaj taxaw ba suñu borom daal digle yowmal xiyaam war a taxaw mu daal ne ko déedéet sa wax ji la yàlla dégg yabal Israfil pour mu war a ñëw ci yow dégg pour ngir dégg li ngay wax nee na ca saasa rek Israfil daal di egsi daal ne ko sama borom moo ma yónni ci yow ne ma jox la caabi mànga si ni suuf set xam ne li fi nekk ci xéewal yépp ma jox la caabi yi daal ne ko nag ma ànd ak yow won la montagne yi Tihaama ñu defal la ko jamaa or xaalis ak ay wurus ngir rek ñàkk googi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñàkk ba amul lu mu añatay ji wala lu mu reere moo tax ca saasa rek Israfil daal di ñëw jébbal ko caabi magasin yi xéewal yépp daan ne ko nag moom Israfil bu la neexee tey jii nga doon yónnante boo xam ne ab buur ngay nekk doo manqué dara bu la neexee tamit nga doon yónnante boo xam ne ab jaam dong ngay nekk ca saasa Seydina Jibril njëkk ko ca tontu la daan ne ko nee ko ab jaam ab yónnante boo xam ne jaam lay nekk mu daal di wax loolu Israfil ne ko tànn naa doonub yónnante doonub jaam nga xam ne bu ko neexoon foofa rek ca saasa lam ko wax mooy am waaye lii la tànn kon nga xool foofa tamit ni ko Israfil taxawoo foofu te déggu bëggam dong la def rek fas yéene ko fajal aju ci ndigal la suñu borom subhanahu wa taala
malaka yi dañoo eggoon ci protection boobu ñu ko daa def aar gi ñu koy aar ba yenn xare yi sax dañ daay ñëw di ko jàppale si nett nañ ci lu mel ne Uhud ak Badar xareb Uhud wax nañu nag ne xareb Uhud moom dañoo ñëwoon waaye xeexuñu waaye am na ñu ne xeex nañ ndax boo jëlee waxi Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu nee na ci xareb Uhud gis na ñaari gaay yoo xam ne kenn ki daa féete yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndeyjoor kenn ki féete ko càmmoñ nee na ñuy xeex ba gën a tar nee na nag ñoom ñooñee mësu leen a gis nee na ñu sol lu weex lañ mësu leen a gis avant xeex bi te après xeex bi tamit gisatu leen loolu tax ñu teg leen ay malaayka am na ñu ne nag Jibril ak Mikaayil Bayhaqi andi na solo na xadis boobu ba wax ne xeex nañ moom waaye Mujaahid moom nee na moom solo na xadis bi waaye dana xeexuñu waaye Bayhaqi firi na waxi Mujaahid jooju daal ne lam ca jublu mooy xeexuñu gaa yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mooy gañ mooyoon ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba la leen ci fekk leen ci nee na loolu la ci jublu waaye xeex nañ Badar nag moom xeex nañ moom loolu moom leer na njëkk kon noonu ñu ko bëggee fonk ko di ko aar di ko màggal moo waral fu mu nekk rek ñu fekk ko fa di ko taxaw sallallahu alayhi wa sallam nett nañ ba tey ne malakul mawt muy Seydina Azraïl alayhi salaam bi mu ñëw di jël si ak ruuxam nga xam ne bi mu egsee ay teggiin ak weg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax jàlli si wut ca saasa daa taxaw ci bunt bi wax Seydina Jibril alayhi salaam ne ko yëglul ma nee ko maa fi nekk maa nekk ci bunt bi Seydina Jibril alayhi salaam wax ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko nee ko na jàll si bi malakul mawtu jàllisee akuk wegeelam akuk wormaalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko sa borom de moo ma yónni ne ma naa jël si sag ruux waaye nag tànn loo na la nee na boo bëggee mu bàyyi la àdduna nga continuer dund boo bëggee tamit mu jël sag ruux nga fekki ko ndax daan na ma dajeeg yow sallallahu alayhi wa sallam bi waxee loolu rek Seydina Jibril moom it njëkk ko ci tontu li daan ne ko nee ko dajeeg sama borom laa tànn mu wax ko ne ko kon jëlal sama ruux man dajeeg sama borom laa tànn waaye foofu li ñu ci wax rek mooy wor ma jooji ko malaaka mi jox ku toll na Seydina Azraïl te keroog la ko mas a def dégg na musta tàggu kenn ci jëlu ruux ñëw ba ci bunt bi ay teggin tax jàlli si wut ay teggin tax muy laaj ndigal ngir mën a dugg ñooñu kon xam nañ kay kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ceet bi ñu ko jox malaaka yi tamit comme ni ko suñu borom waxee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi dañuy julli ci moom waxtu wu nekk dañ koy màggal waxtu wu nekk dañ koy jéggulul yàlla waxtu wu nekk kon loolu tamit inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi bokk na ci li waral mooy résultat cofeel gi ñu am ci moom nga xam ne waxtu wu nekk dañuy julli ci moom te ba faawu nag dañuy julli ci moom waxoon nañ fi fan yi waxtaan wi weesu dañ ne malaaka yi nga xam ne ñoo gaw àjjana seenub liggéey moom mooy salaatu ala nabi rek sallallahu alayhi wa sallam te loolu cofeel ak wegeel ak màggal gu ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral kon ci tënk rek dañuy julli ci moom di ko màggal di ko jéggulul yàlla di ko aar fu mu mën a nekk di ànd ak moom ci xeex yi di ko xeexle kon ñooñu waxtu wu nekk ñi ngi ak moom ñi ngi doon ak moom sallallahu alayhi wa sallam kon yal na suñu borom subhanahu wa taala gën koo tàbbal ci suñu xol te saxal ko ci ñu di ko gën a bëgg nooyu gu ne mu gënal ñu ku ne gënal ñu lu ne ci daraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam